plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen programme de la semaine mardi bu jot ñu am mbégte di ci ànd ak yéen mais également di ci ànd ak sama chroniqueur du jour may am mbégte di ko retrouver tous les mardis muy Abdou Karim Gueye xurum xaq waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di point yu gën a fës ci actualité bi. Karim maa ngi lay ziar. bismillaahi rahmaani rahiim mais bëgg naa la madame Diop. mais rebëggee. maa ngi lay ziar. delloo ziar. ziar gëj nañ déggante gëj nañ gisee et tout déggal. ziar naa la bu baax maa ngi lay nuyu di nuyu sunu mbokk internet yëpp Sénégal 7. di ñaan yàlla rek bañ fa wax lu ñuy xeebe. yàlla suñu bon subhaanahu wa taala mi nga xam ne lu nit tàmbali moom moo ci ne. bu yeggee moom la soob. ñuy ñaan rek mu suturaal ñu ci lépp lu ñu fi def rek mu nekk luy jëriñ. c'est très important Penda loolu. loolu moo am na solo mais Karim. maa la koy tooñ sànq of ma ne la Me El Hadji Diouf dana wax tout le temps ni moom mooy l'homme du 23 juin. mais léegi yaay l'homme du 19. damay faj quoi. dama bëgg ñu ubbee tey jotaay bi parce que depuis loolu ñu ngi doog a gisante mardi bi passé jota woon ñëw dafa am yu la tënkoon mais dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw wax ci li nga xamante ni moo di manifestation bi nga xamante ni le mouvement rappel à l'ordre initié woon na ko donc ni kii fan yee ñu génn ngeen sonné quand même une forte mobilisation manifestation bi nga xamante ni réussir ngeen ko ngeen nekk à la une de tous les jours ñëpp wax ci manifestation ñëpp wax ci mobilisation mu nekk une première ci régime bi ñu fi nekkee ba tey am en tout cas manifestation bu regrouper autant de mbooloo lu ñu mel d'abord dama bëgg a fàttali d'abord internet yi lu waraloon boobu la manifestation ak aussi dafay teg ko ngeen réussir ko qu'est-ce que ça t'a fait. ok mais Penda xam nga d'abord dama gis gars yi non Karim gars yi réussir nga affaire yi non mais li du Karim de rappel à l'ordre la. c'est le peuple sénégalais du man te man li nga xam ni teg nañ ko nii dafa am ay nit yu ko xam ne ñoo ko téye nekk ci yàgg xeex ñi nekk ay rappeurs ñi nekk ay activistes ñi nekk ay lanceurs d'alerte donc nekkul man quoi xëy na peut-être yàlla moo ma si nattu rek ma gën ci xam nga man damaa gën a sopp gars yi quoi sopp xam nga man damaa sopp mais c'est-à-dire Abou Diallo mi ngi ci Mamadou Cissé Kopo mi ngi ci rappeur ko nga xam nga Kopo Pinal Gang Zapata mi ngi ci ñoom Bese ngi ci xam nga Ousseynou Dieng nitu dëgg valeur Blaise Silva vice-président coordonnateur nitu dëgg valeur mais collectif la c'est ci biir collectif bi dafa am na sëñ Sidi Mbacké bu Daaru Musti mi ngi ci sëñ Abo Fall xam nga sa am na boo demee c'est-à-dire secteur dafa am c'est-à-dire c'est le peuple sénégalais au fait. ba pare dañoo ibbi plateforme bi def ko mu nekk collectif bi nekk loo xam ne les partis politiques am nañ ci wàll société civile bi am nañ ci wàll universitaires yi am nañ ci wàll askan wi la c'est-à-dire c'est le peuple sénégalais léegi nag ñëpp lañ boole woo c'est-à-dire ñëpp ci bokk képp koo xam ne yow am nga loo la naqari am nga loo gis ni war nga ko mën a ñaxtu am nga baat boo xam ne gis nga am nga sañ-sañu wax ko am nga sañ yow mën nga ñëw mais si biir collectif bi mot d'ordre bi day nekk loo xamante ni c'est le peuple nekkul loo xam ne day am appartenance politique xam nga tu vois ce que je veux dire maanaam képp yow mën nga bokk fu la neex mën nga bokk APR mën nga bokk Pastef mën nga bokk fu la neex da nga ñëw bokk mais soo bokkee ci yow mën nga ñëw indaale sa mer mais sa mer bi da nga koy ñaxtoo mais doo ko ñaxtu jëmale ko ci sa parti politique day nekk loo xam ni mbooloo bi yëpp bu ñu dajaloo dañ naan c'est le peuple mot d'ordre bi si askan wi lay dellu askanu Sénégal la loolu mooy rappel à l'ordre léegi rappel à l'ordre lu tax a jug rappel à l'ordre c'est très simple Penda mooy fàttali la dama koy waxaat il faut ñuy fàttali aussi parce que waaw xam nga damay naan alxuraan dafa ni fa zakri inna fata zikre c'est zakaru man yasha maanaam le rappel profite aux croyants yonent bi yàlla dafa ne yonent bi yow saa mu ko yow fàttalil donc ñun suñu devoir loolu la te yonent bi moom diine bañ ko laaj ñun la moo ñu war ci diine bi dafa ne li ma ci war moo leen ci war yéen mag yéen ci yam képp mission bi yéen ñëpp lañ ko sédd moo tax ba nga xam ne dañ naan alxuraan su ne yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam humanité lay waxal waxul ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese moo tax ñun li ñuy def mooy fàttaliwaat rawatina nag fàttali d'abord politique yëpp y compris ki ci bokk ci biir rappel à l'ordre ak ku ci bokkul ak ñi nekk au pouvoir ak ñi ci nekkul mais maanaam fàttali leen d'abord politique étymologiquement lan mooy politique parce que politique moom la ñu baax ñi daan def politique mooy defar politique mooy bokk fexe ba ñun ñëpp ñu bokk nekkandoo ci nekk bu mucc ayib ci li ñu boole ñun ñëpp ku nekk ñu dajal fukki dërëmam ñaar dërëmam ñeenti dërëmam defar ci tali buy tax nga mën a dem sa doom jàngi defar ci robinet buy tax nga mën a am ndox mi dugg defar ci courant buy tax nga mën c'est-à-dire defar ci santé buy tax nga mën a faju loolu mooy contribuable bi ñuy dajale mun ko fay ci policier bu lay toppatoo fay ci sapeur pompier fay ci médecin donc loolu mooy politique au fait c'est l'art de bien gérer la cité donc ñun loolu dañ koy fàttaliwaat les politiques parce que société Penda politiciens dañuy fàtte lan mooy politique léegi nag rappel à l'ordre ñëw na xëy na peut-être ñëw na ci moment boo xam ne fekk na askan wi ñoom gis nañ ni ñi ñu fi fal en un an fàtte nañ li taxoon ñu fal leen te li Pastef def ci politique avant en étant opposant parti politique musu ko def
engagement yi Pastef jël parti politique mosu ko jël. waaye Sonko tamit nee na ñoom liñ fi réussir. ci diir bu gàtt gii. ñi fi def 65 ans réussiruñ ko. d'accord am na lu ñu fi réussir ñoom mais est-ce que wax na lan lañ fi réussir wax na la ko. waxu ko de. waaw neex na nag foofu la wax bi nekk parce que mën nga wax dara ngeen waxul dëgg fekk wax na dëgg mais li wér bu wóor moom mën naa wàcc alxuraan ni Sonko moom lenn moom réussir na ko mooy réussir na ba nit di tëkkale politique ak sëriñam loolu réussir na ko te pourtant mosuma dégg benn sëtu Sëriñ Tuubaa wala benn doomu Baay Ñas sëtu Baay Ñas wala Alaaji Maalik wala jàngu bi wala abbé buñ ne dafa dem dañ ko jiiñ dafa dem ci salle de massage di massé wu waxuma ko pour manque de respect musuma dégg benn kilifa bu taxaw fi homme politique sax ci politique sax nga taxaw di attaquer institution yi comme ni Sonko attaquer institution yi gis moo ko fi dee musuma gis benn sëriñ wala benn homme politique bu taxaw 87 personnes dee nga naan le combat sera mortel pare go naan lu ñuy ñi di gën a dee rek Macky Sall di gën a am problème musul am de te pourtant ñun dañoo taxawoon ne lii bu demee nii rek c'est parce que Sénégal dafa war a sauver wu kon lii lu ñu war a xeex la Sénégal dafa war a sauver wu Sonko mën na wax benn wax sànni ko nga weddi ko fekk dëgg la mais lan la Sonko réussir Sénégal lan la Pastef réussir Sénégal mooy wax ñëpp di la xool te loolu amoon na fi sax nag nga xool ñi ngay xool ngay wax nga xam ni li ngay wax du dëgg nga xam ne ñi ngay waxal xam nañ ni li ngay wax du dëgg nga continuer di wax lu dul dëgg loolu Sonko réussir na ko léegi nag dem ba des ci loolu politique yëpp ko doon def dem ba des ci sa leader nekkul ci dëgg nga taxaw défendre ko ci lu dul dëgg te pourtant li nga koy défendre ci lu dul dëgg démb yow loolu da nga ko doon xeex démb yow te maag yow tey bu ñu fi toogee pen dama lay citer loolu du fi jeex vrai ou faux léegi moo tax léegi rappel loolu lay dellu si waat gisuma man lu Pastef indi Sénégal loo xam ne lu yees la xanaa loo xam ne baax na étant opposition bi nekk ci opposition baaxoon na trop mooy ñëw na ñun de amuñu benn xaalis buñ jox kenn chaque fois les hommes politiques dañuy dem bokk ci pouvoir bi sàcc fa xaalis ñëw créer seen parti dafa seen siège di corrompre ñu leen di topp. mais au départ bi rappel wootee mobilisation bi. marche pacifique bi. maa ngi ñëw sax ci kanam ci yenn quoi suñ ci noté. ñu ba dañoo jàppoon ni manifestation bi duñ ci sax maanaam dina apolitiquer de trop. duñ ci sax gis participation peut-être yenn figure de l'opposition. wala yenn figure politique mais gis nañ fi participation yenn figure politique man ñu ma gëj a gis naa leen ci. ci boobule manifestation. ñenn ñi nag ni pourquoi tey jii Karim moom. il est apolitique. donte ni souvent ñu gis ko ak politiciens yi. mais nga sonné sa mobilisation yenn politiciens yi bëri ñëwaale raxaale fi. xam nga moom laa la wax dama ne la xam nga boo wootee sénégalais bu nekk rek ci gis boppam dama ne la parti politique yi ñu ngi ci biir waa Pastef bu ñu amoon leen naqari ñoom ñun bu ñu wootee ñoom nañ ñëw am nañ fa tribune bi am nañ ci kàddu ñoom am nañ ci droit à la parole loolu il faut mu leer léegi su fekkee ne da nga dégg ci biir marché bi ku taxaw ci kaw scène bi. wala man ma taxaw wala nga gis politicien bu taxaw ne nañ leen dem ñu suba lii day tax nañ jël Macky Sall def ko ci bopp réew mi da nga ko ci dégg. déedéet da nga dégg ku taxaw ne nañ leen dem jël Ousmane Sonko mu nekk ci bopp réew mi da nga ko dégg. da nga dégg mais kon doo ko fa dégg parce que loolu indiwuñu fa. waaye ñu ngi doon dégg ñu ay nit yu naan Sonko dafa war a dégager. waaw parce que man moom laa la expliqué parce que Sonko mu nekk ci pouvoir te contre pouvoir dafa baax Sonko mu nekk ci pouvoir bi léegi nag ku nekk am nga sañ si ñëw indi taxaw indi sa Sonko dégage ñoom ñu ngi doon politique. non mais penn xam nga man il faut pas ñu daanu ci piège da nga doon politique gu ñu. mais c'est important d'éclairer les Sénégalais. waaw d'accord mais si éclaircissement boobu laa nekk xam nga yaa ngi politique go dama ne la rappel à l'ordre mot d'ordre bi nekkul politique su ma nee la politique nag ñun ñëppay politique mais politique man au sens du mot laa lay wax étymologiquement mais pas politique gu mu am appartenance politique nga koy ñoddi di ko jëmale ci homme politique léegi nag pièce bii nii waa Pastef ñoo koy def ay non lu tax politiciens yi feeñ fa lu tax kii politiciens yi dañu am seen kàddu war ko wax dañoo jàpp ay leader politique yoo xam dañoo bokk ci ay parti politique ñu jàpp leen ne woon ñoom dañ leen téye leen yóbbu leen institution ñetti weer kenn leeralu leen ñu fàtte leen foofu noonu ñii 6 mois ñii 1 an ñu ne dañu waxoon te ñun dañu doon xeex injustice taxawoon ne Ousmane Sonko doo wuy ji ànd ak moom xeex ba suñuy doom dee ci parce que dañoo gëmoon ni nag parti au pouvoir à chaque fois day mën a instrumentaliser justice bi ñu doon xeex ñi loolu ba suñuy doom dee léegi parce que bu ñu ñëwee defaat même chose bu homme politique di naqaru loolu may nañ ko tribune bu ñëwee naqarlu ko bu ko askan wi di naqarlu may nañ ko tribune bu ñëwee naqarlu ko xam na yaa ngi may dégg bu baax waaw ñun ñu woote manifestation bu waa kër Farba Ngom amuñu droit ñëw wax Farba Ngom dafa feebar amuñu droit ñëw ne Farba Ngom lu tax boobu kenn attewu ko amuñu droit wax CENTIF dafa cité Farba Ngom de CENTIF n'est pas crédible amuñu droit ñëw waa kër Lat Diop amuñu droit taxaw ne Lat Diop la moo tax chambre d'accusation bàyyi ko procureur dugalaat recours comme li doon xew ci jamonoy Macky Sall ok benn si Karim Gueye bu meree fële amul droit taxaw ne moom gis na ni Sonko bi mu toogee ci réew mi ba léegi 87 personnes ñoo dee te waxul ci lu ci leer du taxaw ne Sonko dégage koo xam ne danaan bokk ci BTP bi nekk ci liggéey bokkul benn appartement politique gis ni moom maanaam mënutul am benn projet léppam yàqu na mënul taxaw ne Sonko baaxu fi taxaw def tableau tegal Sonko dégage dama koy tere te man ñun ñu ibbi plateforme na ñëw leen
lu waaye am lu ko naqari ci Sénégal nga ñaxtu ko mais base yi mooy justice parce que dama gëm ni man réew mënut a am jàmm tant que justice amul. maa ngi ñëwaat léegi ci propos yi mais ba tey ci couac yi ma ci seetlu. au départ amoon ngeen problème ci seen itinéraire. waaw non itinéraire bi moom loolu ci préfet bi la te man préfet yi ndeysaan man souvent dama naan xëy na man damay am lu ma naqari si préfet yi parce que dama gis ne à chaque fois régime bu toog rek ñoom dañ pare nañ pour nekk sa lépp pour la neex quoi pour ay poste politique ay te pourtant man jàpp naa ni li fi xew ci régime mu Pastef war naa jàngal ci régime Macky Sall ak Pastef xeex bi xëccoo bi war naa jàngal ku nekk ci administration war na laa jàngal àdduna ana kii Samb nu mu tudd préfet ki nekk léegi gouverneur Saint-Louis xaw ma nan Mouhamed Lamine Samb dama nekkoon préfet Dakar période bi nga xam ne moom moo taxaw kooku moo déclenché woon coow 21 juin 21 kii mars yi Sonko da doon wuyu ji mu taxaw insister ne gazelle journaliste yi gazelle ñëpp loolu moo déclenché xeex bi heure bi mu waxee loolu ci la Sénégal tàkk te pourtant mi ngi fi def nañ après dañ ko nommé neexalee ko gouverneur actuellement mi ngi Saint-Louis xaw ma affecté nañ ko ou pas pour waxal te ñoom préfet yi c'est-à-dire loolu en réalité ñoom c'est des gens yoo xam ne il doit pas faire de la politique waruñu far fenn ci askan wi war a ànd ñoom texte yi la ñu war a topp la constitution la ñu war a topp mais ñun dañu def déclaration jaarale ko fi ñu ko war a jaarale bind ci li ñu ci war a bind def ko comme ni ñu ko waxee pour jébal ko autorité compétente bi te moom mooy autorité compétente bi wax ko ni ko dañu soxla itinéraire fii ba fii waxtu wii ba waxtu wee ma dem police man presque police man dama faa yendu sax parce que dama doon dem am mënoon lijjanti yàgg fa gars yi amoon ay bëri visite yu bëri ay job yu bëri policiers yi te xam nga police jëppal ndeysaan si liggéey dafa bëri ñoom ñoo gën a sonn ci police commissariat au Sénégal Dakar yi léegi ma dem fa doon xaar ma pare ñu def fa enquête yi nice waxtaan man expliqué leen ñu def enquête normale ma ñibbi itinéraire bi c'était ñu jugee école normale dox ñëw rond point Jet d'eau taxaw foofu def suñu déclaration ku ne ñibbi ñu dem ba école normale def manifestation di def suñ commencé suñu marche commissaire fekk moom fa ne ma commissaire Thioub ku baax la ne ma Karim itinéraire bi dañ ko changé ma ne ko lu tax ñu koy changé ñu ne ma dañ ko changé fa ngeen ko changé ma da ngeen di jël rond point Jet d'eau dox jëm terminus Liberté 5. waxuñu leen la pourquoi. xaw ma peut-être ñoom ils ont des informations de toute façon ñun pour loolu ne jàmm rek la ñuy dox te li waral sababu manifestation yi lu tax ñuy ñafe pour am tribune bu Sénégalais bu nekk di mën a ñaxtoo mooy pour jàmm am Sénégal parce que Ousmane Sonko dafa taxaw défier opposition bi ne ay tàppeen ngeen moo bii la utiliser loolu c'est de l'insulte xam nga tàppee lu muy firi te loolu mën na te ñëg baaxul ci góor gars yi dañuy génne sa égo la ñuy génne te loolu dafa grave parce que dañuy taxaw opposition bi génn leen nangam di menacer te ñun man du ma opposition man bëgguma nekk dara Sénégal benn institution soxlawu ma ko fii. sa copain Waly sax waxoon na ne opposition bi amuñu fit. dañoo mais non loolu seen égo ngay laal te loolu xam lu si grave c'est-à-dire fu mu jëmee Sénégal la léegi nag loolu ñun Waly bu waxee loolu man loolu dama ko war a dindi man lan mooy sama rôle la man ma fexe ba Sénégal man damay fexe ba Sénégalais yi topp constitution bi opposition institution la ci biir constitution au Sénégal Abdoulaye moo ko ci def depuis 2001 institution la ci biir constitution au Sénégal dafa war a am opposition kon man su ma nekkee sentinelle ñun bu ñu nekkee activiste man Assane Diouf Abou Diallo Kopa keneen ak keneen ñu nga xam ne ñun faruñu fenn utuñu lenn lu dul pour Sénégal am ñu taxaw nekk ci digg bi équidistant ñun dañu war a fexe ba constitution bi ñoom ñii politique ñu respecté ko ni ñu koy respecté mooy opposition bu fekkee dafa am lu leen wàññi wala lu tax ba ñoom ñu gis waruñu am baat ñun ñu taxaw wan leen ni ñun pouvoir bi ñun ragaluñu may opposition bi ñu nekk opposition. d'accord léegi manifestation bi la kañ la woon. le 19 la. tey mooy la lan. tey la kañ tey je sais pas tey mooy le le 30 septembre le 30 waaw. manifestation ba tey mi ngi wër di def coow. ah bon. ba ay convocation am si ce matin ñu ci convoqué Lamine Daaro. di kenn ci influenceur u Pastef yi. bon man xaw ma ko sax trop mais fës na lool ci li nga xamante ni moom moo di combat Pastef yi. parce que la preuve tey gis nga sax bañ ko convoqué autorité yu bëri ñëw nañ fale cybercriminalité. manifester seen soutien gis nañ fa teewaayu ku mel ni Abass Fall l'actuel maire de Dakar. gis nañ fa les Abdou Bara Dolly gis nañ fa l'honorable député Mayaba Ndiaye xam nga Mayaba Diagne. gis nañ leen fa ba ci le ministre de l'intérieur di maître Bamba Cissé bi mu ñëwee pour assister ci benn cérémonie gis nañ ko mu taxaw def benn coucou militant Pastef yi fa taxawoon bu ñu sukkandiku ci reporter yi nga xamante ni joxe nañ boobu la xibaar kon mun nañ jàpp ni ki ñu convoqué tey. ku ñu cëral la ci biir Pastef moom nag lu tax ñu convoqué bi ngeen amalee seen manifestation ba pare dafa def vidéo ñaawlu ni da ngeen doon saaga Ousmane Sonko. te ñoom duñu permettre kuy saaga seen leader. donc ci à la suite de ça moom ci la riposté wax tamit ba wax ci képp ku teewoon ci manifestation bi wax ba tudd seen ay ndey ak yu ni mel ñu convoqué ko sur autosaisine du procureur. kon manifestation ba tey mi ngi ko ni def effet. dëgg la mais benn man bi ñu le lendemain bi affaire bi manifestation bi amee le lendemain Assane Diouf ma envoyé benn vidéo
man xaw ma booy bi sax ne ma il faut ñu toog lii il faut ñu jug ci quoi def plainte dama laaj Assane Diouf la laa ko wax ma ne ko Assane mu ne ma ne ko lii garaawul quoi kii nañ ko baal ma ne ko ñun du ñu waa Pastef quoi ñun mënuñu mel ni waa Pastef ma waxaat ko sama gars yu bëri dañu doon xataraay si groupe bi foofu ñii di rey seen bopp yi du yoon dañ ko war kii sénégalais bu la saaga may leen man wax de man de baal naa ko sama wàll te bu fekkee déggal ngeen ma yéen ma ñaan leen tuuti cër bu fekkee jox ngeen ma ñu baal kii parce que nag mais koo rendi mais danga koy bàyyi am na droit de wéqu mais droit de wéqu dafa am pend mais mënoo rendi li nga rendi ba noppi ne ko doo wéqu maanaam droit de wéqu daa am wéqu xam nga jàpp mala rendi ko ba mu dee mais danga koy mu wéqu fi taxu rek la dese di donc bàyyi ko mu wéqu pour man loolu wéqu la rek te et puis c'est tout à fait non parce que Pastef gàcce gi leen dal moo metti histoire du Sénégal musul am bi Sénégal su amee indépendance ba tey parti politique bu dem au pouvoir 1 an 8 mois mu am manifestation yu mel nii musul am dafa metti te surtout nag mu nekk parti boo xam ni yow avant nga jot ci pouvoir yi mais saa Sénégal yëpp dee nañu. oui mais ñoom nee nañu garaawul ah seen manifestation yëngalu leen. waaw mais kon lu ñuy jooy lu ñuy xataraayu. méttiwu leen kon lu ñuy xatar mais en réalité ba tey ñoom ñoo détenir li nga xamante ni moom moo di force politique. mais tant mieux ñoom Sénégalais yi wóolu. mais xoolal penn tant mieux yooyu yëpp ay détails la man ñun ce qui nous intéresse mooy ñoom nañ ko wax ñi xëccoog ñoom ay poste wala ñi bëgg nekk dara Sénégal ñun xam lañu bëgg ñun dañoo bëgg ñi bëgg nekk dara Sénégal nekk ay nitu valeur yu mën a respecter peuple sénégalais bi xam ni peuple bi ñoo yor kàddu gi politiciens bañ a di gaaw a fàtte xam ni mënuñu fuñ toll ñi am nañ ñu leen topp ñoo xam ne ñoom lu leen neex def loolu moo war a jeex Sénégal te ñun ci loolu rek lañ nekk de maintenant man booy bi saaga na xaw ma laa mënu daar xam yàlla xam ne ne xaw ma ko woon mais dama ko man dama ne jégal naa ko te dama gis man gisuma importance ñu topp kooku quoi pour lan pour man leneen moo si nekk. mais nee nañu dañ koy toppee mooy atteinte aux bonnes mœurs parce que kàddu yi mu yëkkati ci digg penc bi dañ koy tere. xoolal gis nga jour manifestation bi nit ñi di saaga xam nga man manifestation man xam nga man affaire leader yooyu gëwuma ko man ci ful bi laay nekk di dox booy di saaga ay Sonko lii yenn muy ku ko wax may leen gars yi bàyyi leen seen yi ngeen di wax mais pour l'amour du ciel bàyyi leen saaga yi bàyyi leen seen yi ngeen di wax am na yoo xam ne jaru ko tamit mën nga da ngeen ñëw fii pour ñaxtu wax lu leen naqari mais est-ce que jar na wax yenn wax yi Sonko ay Sonko nangam honnêtement jaru ko mais loolu man foofu laa mën a yem waaw parce que yow sa discours sax vers la fin dégg naa ci ngay wax loolu di rappeler loolu xamul tax may rappeler loolu parce que malheureusement prise de parole dafa bari am na détails yoo xam ne doo ci mën a dugg mais yu bari ndor nañ ko wax foofu ci kaw scène bi mais damay rappeler waat fii ci Sénégal te waxaat peuple bi sénégalais bi ne leen ñun soxlawuñu saagakat te beneen yoon bu ñu wootee kuy saaga ñëw pour saaga toogal sa kër parce que ñun du ñu waa Pastef Ousmane Sonko tey li ko dal nii tey nga xam ni lépp a tasaaroo nga xam ni sérieusement quoi lépp a tasaaroo affaire am bi amul maanaam fu rekk la waay di tëbee Pastef xam la moo ko waral mooy gis ay nitam di tooñ mu seetaane ko jëriñoo tooñ yi pour am dara loolu moo koy yàqal te yàlla du ànd ak kuy tooñ te wax dëgg yàlla ñun bu dee 0,5% bëgg nañ ko am ci yàlla. mais ay nitam tamit mer nañ de ce matin dégg nañu nee nañ lii du rupture parce que ñoom tey dañoo rek répliquer défendre li nga xamante ni moom moo di seen leader mais de là à ñu leen di convoquer di leen di tëj ak yu ni ma rafetlu wuñ ko. non man dama la am na ñu taxawoon buntu si. non xam nga yoon moom mooy def lu xam lu muy def mais li may wax man Abdou Karim man du ma ko wax ak waa Pastef parce que Pastef ñoom loolu lañ xam parce que leaderu Pastef dafa taxaw di saaga Ousmane Sonko taxaw na saaga buntu kër Barthélémy Dias bàyyi Barthélémy Dias nga xam ni mën na moom mag fuuf peut-être sax ay waajur Ousmane Sonko te moom en étant premier ministre la ko def ci campagne donc kon loolu moom kooku njabootam noonu la ñu mën def léegi est-ce que man Abdou Karim nga xam ni ñun bi ñu koy rappel à l'ordre bi ñu ko créé dañoo daw seeti Sëñ Mountakha wax ko lan mooy rappel à l'ordre wax ko lan moo ñu tax a jóg mu ñaanal ñu may ko kaamil mu ñaanal ñu def échange ma dem seeti Sëñ Maay Ñas bërki dem la ñu jógee ci évêque monseigneur André Guèye lan la ñu wax dafa ni loolu la ñuy def na ànd ak teggin dëkk day am opposition mais pouvoir aussi dañ koy ànd ak teggin ngeen def ndànk ak ñoom parce que tamit réew yombul yoolu lañ conseil yoo lañ doon jox kooku su xamul lu ma mu ne on vous suit mu ne seen manifestation bi dégg naa ko ci rajo Vatican c'est-à-dire que mu ne man damay ni suivre bi ma gisee dafa ree mu reetaan ne ma Guèye nga sant ñu waxtaan mu ree mu ne maa ngi lay suivre mu ne mais ndànk quoi mais kooku man su may def manifestation mu gisa ma ànd ak ay nit ñuy saaga la laay Sëñ Mountakha su ma séenee man Sëñ Mountakha xam na ma su ma séenee ma taxaw ci podium bu ñuy saaga man lan laay wax Sëñ Mountakha kon suba dinaa dem ci Cheikh Mahi Niass déedéet est-ce que kon suba dinaa dem Tivaouane man doxuma ci yooyu ñun du ñu Ousmane Sonko du ñun ñoo ko njëkk a jóg ci xeex bi te dama gëm ni ñoo ko gën a bëgg Sénégal dama ko gëm te bëgg Sénégal nag mooy nit ñi dañu war a respectante yonent bi dafa ni salaa salaam mooy suñu référence te dëgg la ci ñun Penda dafa ni bàyyi leen di saaga seen bopp nit ñi ne
waaw ne ko rasul nit nan lay saaga boppam mu ne ku saaga waajuru jàmbur saaga nga sa waajur penda loo tudd ci nit rek mi ngi ci yow te boo ko waxee rek dañ xam ne yow am nga ko noonu kon saaga nga sa bopp kon man dama koy waxaat fii képp ku ñëw suñu manifestation pour respect des institutions Ousmane Sonko léegi institution la Diomaye Faye institution la yow mënoo taxaw ne yow da ngay ñëw pour régler Sénégal pour nit ñi xam lan mooy dëgg taat république pour nit ñi respecter république bi après nga jàpp ñiy boot république bi di tudd seen yu bon di saaga loolu fan la jëm tey Sonko lan moo ko yóbbee li mu nekk ni affaire mel ni tànn biiru la faj ni parce que dafa ñëw respecté woon institution yi di ci joggi di dëggati mais moo ko yóbbee li mu nekk nii léegi nag ñun loolu mënuñu daanu si piège boobu quand même qu'on se dise la vérité penda moo tax man dama la wax de man nekk naa si manifestation penda am lu ma naqari dama la ko nëbb de mais mënuma contrôler ñëpp ku ñëw ak lu la indi am na ñoo xam ne mere nañ peut-être ñii seen frère dee ci affaire yi ñii peut-être waa Pastef saaga nañ leen ñii peut-être mais ñii du ñëpp mën a jéggale du ñëpp mën a muñ mais ñun ñoo leen di ñaan ñun waa rappel à l'ordre ñoo leen di ñaan ngir jëmmi moo xam catholique nga moo xam musulman nga ñoo leen di ñaan ngir jëmmi Seydina Mouhamed rek ngeen boo leen ñëwati di ñu fekk si ngeen fexe ba mu am orme ba kilifa diine ku ñu si gis doo mer doo am la naqari mais est-ce que Karim yëf yi ni mu mujjee nii depuis lors on en parle manifestation ba ñenn ñi tey ñu woo leen ci convoqué ko ci saaga am ay réplique am par-ci par-là est-ce que lu nu mel mënul dem tey ji ba ëllëg ba ngeen wootantee manifestation ñu interdire leen ko non ban lan Penda yow da nga gis ci micro yi ku taxaw ci leaderu rappel yi di saaga dama la laaj yow dégg nga ci oto bi micro bi doon génn foofu ci son ñu wax ñu saaga. déedéet gisuma ko da nga fa dégg baat bu ñaaw. gisuma ko moo ñii bu ñu bañalee fu ñu koy teg ci saaga yooyu mais il faut arrêter ful bi nekk ci suuf di wax du ñoom loolu la ñuy def nit day saaga nit ñu ne yoonu Sonko new ci du Pastef booy Pastef la kenn mënu leen gérer kon ñoom ñee ci pouvoir yor état yor contrôle lépp ñoom mënuñu gérer seen i militants ñun ñu gérer ñi ñu fekk ci mbedd bi ñun rappelal ñu mën a gérer ñi ñu fekk ci mbedd bi non mën nañu wax ak ñoom man après dama def live ne gars yi li ma gis ngeen koy def neexul rafetul te li tax ma def ko yàlla moo tax de parce que yàlla bëggul kuy tooñ yàlla dafa ni man du ma gàntu ñaanu ku ñu tooñ te kuy ut yàlla da ngay moytu boo àndeek mbooloo bu amee benn erreur rek dawal génn naqarlu ko ba ñëpp gis ko parce que yooyu di ci joué de te li tax ma def ko def ma ko pour baab kenn de pour ñun yàlla bi ñu am kusuk tuut nga def manifestation en plein septembre tawul yàlla génne la naaj bi indi la nit ñi wuy si la àdduna bi France 24 ñëpp di ko coow yàlla jooju noonu laay dellu sant ko ci li muy bañ ma bañ ko def ci manifestation bi wala ñu foog ni lii xew ni man Karim da ko seetaan loolu la laay dabe de loolu la ñuy dabe est-ce que amuy dégg bu baax ñoom keroog bi ñuy manifester ñoom pour les détenus ñoom amuñu mbooloo boobu noonu dañoo nekk parti au pouvoir keroog bi ñuy manifester da doon taw ñun tawul toog picc tawul te yàlla mënoon na def mu taw te dañoo ñaan yàlla gëm ko yaakaar ko mu defal ñu lu ñu bëgg kon dafa am nag yàlla bu la joxee dafa am cër bu mu lay jox da nga koy xam. nee nañ aussi Karim dafa am ay politiciens yu am doole yu nekk sa ginnaaw. politiciens yi am doole ñoom lu tax woote wuñ boobu léegi comme am nañ doole. parce que nee nañ manifestation ko gis a xam ni am na borom doole yu lay financé. cotisation yi la et puis man je ne compte à rendre personne pour ne fi naan ay politiciens yi nekk sama ginnaaw kii naka su ma doon ut ku nekk sama ginnaaw kon Pastef lay àndal ndax ñoom laa àndal ñu tëj ma si ma feebar ci lu ne dal ma si bu ñu doon ut ñun rek ku am doole rek kon damay dem bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko neex naa nekkal dee ko tagg rek noo ko bëggee la koy defee dee ko tagg ñi ko tagg ñëpp ñu ngi ci parlement bi di am ay salaire 1 million 200 yor ay ñu ngi ni waajal ay 4 50 millions 60 millions dee ko tagg rek ñi ko tagg ñëpp nekk nañu ay PCA yor ay passeport diplomatique dee ko tagg rek bu ñu doon ut borom doole kon moom la ñuy topp fi ne nii moom mooy borom doole ji di mooy réew mi di passeport diplomatique bu ko Ousmane Sonko bëgg lee tey balaa ngaa tëdd ci lal jot ko léegi nga dugg foo bëgg dem moom kan moo fi yoraat beneen doole fii kenn yoru fi beneen doole ku dul samawati wal ardi attention léegi nag dafa am ay détails yoo xam on va pas s'attarder sur ça ñun bu ñu fekkoon dafa am borom doole bu nekk suñu ginnaaw duñ taxaw bu dee politicien la boo xanaa politicien lañ bëgg wax duñ taxaw naan ànduñu ak benn parti politique dañuy ñoddi pour manifestation bi jëmale ko ci benn nit amul kenn koo xamante ni yow mën nga am doole bu raw askan wi pour man askan wi mooy doole dañuy defar suñuy t-shirt nit day ñëw jëndee t-shirt bi xaalis bu bari ay nit dañuy ñëw participer ne ñun ñoo ko def ci xeex bi par principe ñu ñëw louer suñuy camion louer suñuy affaire defar suñu t-shirt di jaay def suñu manifestation parti politique yi nekk foofu yëpp kenn ci ñoom amul kàddu suñu kaw manifestation ñun ñoo lay jox kàddu ñun suñu kaw auto suñu maanaam suñu organisation ñun ñoo lay jox kàddu ñun ñooy def ay lettre d'invitation invité parti politique yi ne ñëw leen li plateforme la li maanaam pour ngeen mën a wax seen soxla lii maanaam dañ leen may opportunité pour ngeen ñoŋal démocratie Sénégal delloowaat ko ci constitution bi mais on va pas s'attarder si te booy Lamine Darbo dama ci profité waale wax procureur na ko baal nañ ko baal
baal leen ko mu ñibbi këram. garde à vue rek lañ ko placé. non nañ ko mais nañ ko baal quoi. et puis ñooy wax Sénégal yëpp nañ ko jéggal Sénégal dañu toll ci jéggalante. ñoom takk nañ ba dëgg de ñoom nee nañ duñ nangu kenn ku yëkkati yenn kàddu di ko déplacé di ko teg ci mais ñoom chaque jour ñu yàq nit ay 60 man dañ ma 72 heures ba sonn léegi ñu ngi ci 1 an 8 mois. nee nañ sax autorités yi dañoo war tamit commencé génn di défendre Sonko parce que depuis lors am nañ li fi am nii am na autorités yoo xamante ni génn ñu ñaawluwuñ ko. benn ban voix bu officiel nga gis leader Abou Diallo Assane Diouf sérieusement même Assane Diouf parce que da doon déconné mais Assane Diouf gisatoo ko mu saaga du sax wax léegi Mamadou Cissé Ousseynou Dieng xam nga ñeneen ak ñeneen kan nga ci gis mu taxaw di saaga Ousmane Sonko wala muy saaga parti au pouvoir wala muy saaga waa Pastef mais man chaque jour gars yi saaga ma benn est-ce que man mosuma dégg ma saaga kenn. déedéet est-ce que mosuma dégg mooy tontu kenn. mosuma ko dégg. mosuma ko def te du ma ko mos a def xam nga lu tax defuma ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala parce que olof day wax mu ne muñal la nit ñi def ndax li la yàlla defal. déggoon naa sax am na ñenn ñu ne Madiambal Diagne moo financé woon seen manifestation. ah bon. lu sax dégg naa ko. ah bon Madiambal Diagne nu ko financé yaa lu ne la ñuy wax fenn. mais parlons de financé manifestation. parlons de Madiambal sax lu ne ngay dégg lu ne. non parce que nag dañoo mën a fen de loolu rek mooy seen cat dañu mën a sos quoi dañu mën a sosal nit mais alhamdulilah léegi peuple bi comprendre nañ léegi saa bu ñu waxatee rek yàlla dimbal na nit ñi ba nañ leen leeral te nañ déglu am na ñeneen ñuy may nopp loolu moo leen daal ci manifestation bi dañu foogoon ne affaire bi du réussir te xamuñu ni sénégalais yi wax naa la ko fii benn jour ne la maak Ousmane Sonko bu ñu demoon élection ma gañe ko nga may ree ba tëdd ci table bi ma ne la ree nga ma ne la xeeb na daay mu lakk tànkam xam nga lu tax parce que man ci xàqu laa koy jéem a teg néew moom laa am de dama koy jéem a teg foofu te lépp lu ma gëm ni lii lu baax la maa ngi ciy jéem a góorgóorlu. mais leader yi fa teewoon tey tamit. noo ko jàngatee. leader yi fa teewoon yëpp. dañ leen invité. non pas si manifestation bi. yi teewoon fan yi demoon tey soutenir seen collègue bi Lamine Daara. loolu mooy Pastef déggoo ma ne seen leader moo taxaw fii nekk premier ministre ba pare saaga keneen seen leader moo saaga conseil cour suprême conseil constitutionnel mais c'est des corrompus. sa copain Waly seen leader moo saaga société civile. mais nag mu ngi soutenir Lamine. sama copain Waly sama gars la nag Waly sama gars la mais nag li muy def noonu teg ko fenn boo soutenir da nga soutenir koo xamante ni mag ñi bu ñu la gisee bu sëñ Mountakha gisee loolu du la xeeb tey maire Dakar ku toll ni maire Dakar bu demee taxaw ñu ne lu mu fay def ñu ne diw moo tax mu def ñu ne kuy diw ñu génnee diw tegal ko sëñ bi wala ñu tegal ko évêque bi day nga xam ne loolu yow tey moom tey Abass Fall moom tey vidéo booy boobu du ko tegal yaayam ba mu jeex man gëm naa loolu tegal ko yaayam ba mu jeex nii du ko def. Abass tamit conscientiser na xale yi nee na leen bu leen tombé ci piège opposition bi parce que lii lañ bëgg donc bu leen tombé ci seen ay piège. dama ne Abass Fall maire Dakar vidéo bi booy bi di wax ak bañ convoqué ko moom su toogee ak yaayam bu dee yaayam mi ngi dund yàlla na ko yàlla defal jàmm du playé vidéo boobu du ko tegal yaayam billaahi wallaahi du ko tegal yaayam ñoom ñiy défendre ñëpp kenn du jël vidéo di ko tegal sa waajur fenn dañoo xamante dëgg rek wala nga dem ci sëñ Mountakha da nga koy tegal vidéo bi wala nga dem ci monseigneur André Guèye da nga koy tegal vidéo bi doo ko def kon ñoom loolu ñuy défendre nan lañ mën a nekkee kilifa réew mi ci loolu kilifa da ngay doxinu kilifa léegi nag ful bi nekk ci suuf di saaga di déconné ñun lu ñu mën a def mooy wax ak ñoom rek. d'accord alors Karim dañuy génn foofu. wax ci yeneen point ci actualité Madiambal bi ma tudd léegi noo jàngatee actualité bi ko concerné rapport bi nga xamante ni cité nañ ko ci tudd ci ay milliards ba fu mu nekk nii mu daw dem France xam leen tamit ni dafa am ay mbir yu ko fa yëkkati woon su ci noppee dina ñibbisi wuy si li nga xamante ni moo di justam ci diggante bi soxnaam ak ay doomam. kenn ci doomam yi su ma juum teg nañ leen loxo ak ki nga xamante ne nee nañ moom mooy sëriñam Madiambal tamit tey def na poste di yëgle ni am na beneen cabinet d'avocat bu nekk foofee ca France tamit bu consulté wu ci li nga xamante ni moom moo di dossier am comme pour dire que ni mu ngi préparé baax a baax sa défense. waaw mais man affaire Madiambal Diagne xam nga man waxoon naa la fi la ko passé ne la à tout prix gars yi veulent l'arrêter à tout prix. mais xam nga Madiambal Diagne dafa bëri lu mu xam waaw moom wax naa la ne la man daaw ma déglu Madiambal Diagne. man sorti man bi may soog a jógee màgg sama first màgg bi ma génnee dama ñëw dem Seneweb dama fa taxaw ne Madiambal Diagne dañ ko war a arrêté boobu fekk na man jàpp naa ni loi d'amnistie bi dañ koy tëbal jàpp naa ni Ousmane Sonko li na wax dëgg la jàpp naa ni fonds politique dañ koy éliminer jàpp naa ni Sénégal nekkate boobu Ousmane Sonko ak Diomaye jaar nañ ci suuf dem defi seen non-lieu lijjanti seen bopp bu mucc ci coow li ndekete boobu ñoom ñu ngi jéem a def ay interprétation loi amnistie ak yooyu ak modifier ay loi di xool ñu muccal ñu dul muccal liñ naan amnistie bi naan
crime de sang bokk ci déggoo ñu koy wax ñu loi d'amnistie crime de sang bokk ci te pourtant loi d'amnistie boobu ñu ne crime de sang bokk ci lu tax ñu libéré ci ñi taaloon bus bi xale yi dee ci amnistie bi lañ leen libéré te dañ leen topp Antoine ñoom dafa def enquête ñu def topp leen ba jàpp leen tëj leen ci kaso bi ñu def amnistie libéré ñooñu nga xam dañoo sànni ci bus bi ay xale yi cocktail molotov xale yi lakk dee ba jeex ay xale yu jigéen ñu ndaw innocente mais pourtant loi d'amnistie moo tax ñu libéré leen te loolu du crime de sang. Cheikh Oumar Diagne sax am na lu mu wax ci foofu tam balaa nga fay génn ci même lancé boobu la nee na ci manifestation yi moom gëm na ni am nañu doon faat ay nit duñu woon takk der yi nee na gëm na ni ay nit la yoo xamante ni jugewuñu woon sax ci dëkk bi beneen yeneen dëkk lañ jóge ñëw pour mun a amal yooyu ñaawte depuis loolu tamit gis naa tamit ñenn ci patriotes yi ñu ne Cheikh Oumar Diagne dañ ko war a woolu mais Cheikh Oumar Diagne loolu mu wax noonu mais loolu lan moo tax mu am lan moo tax ñun ma siy dute ne man xaw ma kan moo rey kan loolu wax naa ko Penda lan moo tax nanguñu annulé loi d'amnistie bi Penda ban sénégalais muy ñëw taxaw xool bus ay jigéen nekk ci nga defar jox boole ko ci bouteille sotti ci essence def ci morceau bu tooy sànni ko mu taal ay nit yu deful dara nga ne yow da ngay xeex pour Sénégal sauvé wu nga fekk ay nit yu deful dara doom baadoo la nga sànni leen pétrole essence ñu lakk ba dee ba jeex ban doomu Sénégal mooy def loolu Penda dañuy waxante dëgg rek tamit mais ñun dañuy xalaat lan moo tax ñoom Diomaye ak Sonko dem ci suuf nag dem def seen noonu ut seen noonu ya Penda lan moo tax mu ba léegi ñuy def ay modification ay interprétation loi d'amnistie dañu waxante dëgg rek Penda attention wax naa ko bërki démb rek maa ngi ko wax ci émission jàkkaarloo man mënuma comprendre parce que bi Pape Ndiaye Walfadjri ne booy autopsie Pape Cheikh Wade booy policier bi teg jàkkaarloo di tiré nii ñu foog ni mel ni kuy tiré te tiré wax ma da doon tiré xaw ma tiré na dañ ne autopsie boobu bal bi rey booy bi du bal bu jógee nii face to face dafa jógee ci kaw ci drone la jógee. Pape Ndiaye loolu la wax. waaw léegi kon est-ce que gendarmerie amuloon infiltration kan moo ko infiltré xaw ma dañuy poser question est-ce que police amuloon infiltration xaw ma dañuy poser question yow gisoo ci manifestation yi ay nit taxaw di dajji cantine di dajji Auchan génne ay gon tiré tër ba Auchan bi tijjee ko waaw kooku bu dajee ko ko nar a xañ loolu wala mu xàmmee ko bu ko reyee mën nga wax ni kooku ku la yow mën ngaa wax ni kooku reyu nit ci manifestation yi ñëwee ngaa taxaw ni kooku police la kooku fan la bokk dañ ne lu tax nanguwuñu def annuler loi d'amnistie bi yuuxu mën naa jibi fu ñu ko foogeewul mais loolu dafa leer boobu léegi dégg nga leen ñu wax ci Ousmane Sonko taxawul ci parlement bi ne yéen ñun Pastef ne ñun ñoo tax ngeen def loi d'amnistie bi Pastef bëggul ba moton yi di tàccu yow loolu da nga ko fàtte waaw léegi loolu la moo tax léegi loi d'amnistie bi waxatuñu si lu ci jëm bay dem bay def ay modification bay dem ba conseil ñoom nee nañ justice nee nañ ñoom dinañ rendre justice kon certainement dinañ laal amnistie bi ci naka te tëbaluñu amnistie bi Penda justice moom wàllum justice mënul am tant que defuñu réforme tant que procureur met des poursuites mi ngi dox ci ndigalu Ousmane Sonko justice mënta am waaw ok bu ñu yibee justice foofu noonu topp benn enquête dem ba gis ni ndekete autorité bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi fii nii bokk na ci crime yooyu ni ñu koy def procureur moo ñu dem jëli ko dañ ko war a jëli kay parce que justice bi dafa yow xalaat nga procureur du Sénégal nee na ñoom jëli benn autorité bu nekk ci pouvoir bi fii xalaat nga lool pourquoi pas rupture la ñu wax li woon ni na mais Penda li woon na ci làmmiñ ci ay wax wala ci ay jëf parce que Penda xam nga ni réforme amul xam nga ni pouvoir bi justice bi indépendantul lu ko woon nit Diomaye ba tey mi ngi siège ci conseil de la magistrature bi pouvoir de nomination yi mi ngi nekk ci loxoy président du Sénégal ba tey kon yow lu ko woon nit lan moo woon nit lu woon tey fi ne ni doomu Sénégal yi fi nekk yëpp li ñu doon xeex même chose moo nekk di am li ñu doon reyee suñu bopp ba ñu ñi di dee lu ko raw moo nekk di am ba pare ñaar parce que dañu ci boole lu garaaw Macky Sall li mu ragaloon def ci début mandat am 2012 di dox ak moom ba nga xam ne bi ñu demee ba 2019 fin 2019 la quoi Pastef waa APR commencé di beew di déconné yu grave ñu gis ne ñuy doxalee du yoon Macky Sall doxal ko ba fin 2019 ba bay dugg si du moins bay dugg si 2024 bi fin 2024 du moins fin 2023 deuxième mandat bi nga xam ne bi ñu dem ay 2020 2021 ci nga commencé gis nag waa APR di def yu kenn xamul di déconné mu ne loolu Macky Sall ñii dañ koo def ci bi ñu toogee ci pouvoir bi dañ ko commencé def. mais ñoom kon ci naka lañ fas yéene def justice. moom laa la wax parce que même Yacine Fall bi ñu ko fay dañ ni les chantiers de l'heure ñu koy xaar moo di que ñu rendre justice ñi nga xam ne ñoo ñu ñàkk seen. xam nga Sénégal dañu mën a nax seen bopp Penda mais xam nga ni justice mënul am Sénégal tant que réforme amul justice mënul am Sénégal ci affaire martyrs yi ci affaire ñi dee moo tax ma ni la fa passé ñi doon manifester ci Pastef naan dañuy manifester pour justice am dañuy manifester pour justice am ci martyrs yi ma ne xam nga ñoom ñooñu seen bopp la ñuy lijjanti te yàllaa leen weer xaalis lañ bëgg xaalis lañuy xëccoo xaalis lañ bëgg la preuve gis nga ba ñuy conférence de presse am nañ ñoo na tax naan kenn du wax suñu baat ak ñun ñoo war a feeñ ak ñun ñoo nekkoon force spéciale ak ñoo di xëccoo ay toog ci kanam di wax parce que li ñuy leen intéressé moo tax bakken kenn du ko foowee moo tax yàlla weer leen noonu yàlla kenn du ko foowee
bakkan kenn du ko fooy nit mënoo ko nax ba mu dee ngay business ci kawam parce que dama jàpp ne ñi dee ñun dañ leen a nax quoi dañoo juum ñun ñëpp daanu man mënoon naa si daanu tëdd si bàmmeel yi yàllaa ñu dimbali rek am naa peut-être chance su jéggalu mais ñooñu tëdd si bàmmeel bu ñu di gestoo gis fonds politique gu ay milliards gestu gis ay doomu Ousmane Sonko ñu naan ma nga Canada ak ma nga fay di football ak te ñooñu seen doom bi waroon nekk fii waroon jàng seen doom bi waroon nekk fii amoon avenir suba yooyu yëpp xew nga waroon sacrifier sa bopp yow dàll yu bees sax waroo ko woon sol ndax 87 personnes ñoo dee nga jaayante Sénégal ne même su fekkee am naa man sax dinaa nëbb sama am duma ko wan Sénégalais yi ndax li Sénégalais yi daj ba mu jóg toog ci pouvoir bi xooloo ci loolu yëpp xooloo ñi dee xooloo seen njaboot am ay nit yu topp seen intérêt seen bakkan kese topp la di daw ngay jël ay oto 50 millions maa ngi dégg bëgg dem ñu ne tey rek ñu ne benn député xaw ma ndax am na wala amul oto 90 millions la jënd mais 90 millions tabax na kër dañ ne 10 millions lañ jox néew bu nekk 10 millions lañ ko jox Penda 10 millions salaire benn DG wu Pastef la pour benn weer te pourtant nee nañ Ousmane Sonko 9 milliards lay gagné par an si kii am ci nu mu tudd fonds politique am Diomaye 11 milliards bu kii jëlee 150 millions kii jël 100 millions 250 millions xajul ci këru néew bu ne fajul néew waaye fi gifal na xolu yaayam mën na dimbali ñu fa nekk ñaar ñett nit ñu am chantier teg ay projet daal di avancer ñu jël 10 millions di leen ko jox exemple laa lay wax rek pour wala nax yi ñu leen nax ñoom ba pare ñeneen kon ni di ci gën a naxaate waat pour business seen kaw Sénégalais chaque fois mi ngi xool lan laa ci mën a am rek lan laa ci mën a am te xamuñu ne yàlla mooy joxe. d'accord ñu dellusiwaat ci le cas Madiambal. non le cas Madiambal moom dama lay wax benn affaire Madiambal Diagne li mu xam a bari Madiambal Diagne dafa wax mu ne man Adji Sarr bi muy génn dëkk bi man sama oto laa ko dugal mu génn dëkk bi. te bi muy génn Macky Sall xam na si dara Ousmane Sonko xam na si dara. loolu de la wax. Madiambal Diagne ko wax de kenn woo ko si de Madiambal Diagne dafa ne Ousmane Sonko milliardaire la wax na ba cité ni marché HLM la xaalis bi doon jaar ñu ko ñoroon ñu xaalis yi ñu ko doon dugal ak yooyu Madiambal Diagne moo wax lii de ne multimilliardaire la ne Ousmane Sonko moo ëpp xaalis Amadou Ba bi muy waxal Ousmane Sonko moo ëpp xaalis Macky Sall ba muy opposé wu ba muy jot ci pouvoir bi Madiambal Diagne wax na lii te Macky Sall yoroon na 8 milliards nee na loolu la ñu waxoon si lañ ko waxaloon Madiambal Diagne wax li kenn woo ko ci loolu de Madiambal Diagne dafa wax ba ci protocole Cap Manuel bi Madiambal Diagne da cee wax ay wax yu doy waar kenn woo ko ci loolu de léegi nag ñu interpellé Madiambal Diagne ci affaire CENTIF nag nekk instrument man dama gëmoon CENTIF nekk CENTIF dafa clean jàpp ni CENTIF bon rapport lay def ku mu ci te CENTIF lu grave moo ci nekk CENTIF ku mu xës ba cité rek da ngay dem mandat dépôt te CENTIF après ma xool ma commencé gëstu CENTIF ci laa gis ni ndekete mais CENTIF ki nekk CENTIF moom ndekete politicien la moom si parti politique la bokkoon da doon soutenir parti xaritu Sonko la xaritu gars la impôt domaine la nekkoon. mais loolu terew ko def liggéeyam convenable. te mu nekk ab bokk ci appartenance politique institution ñun loolu la ñoon xeex di ñaata woon fi Ousmane Sonko attaqué Antoine Diome ne dafa nekk ministre de l'intérieur ba noppi di militer nekk militant parti politique. loolu tamit la ñuy reprocher l'actuel ministre. moom laa lay wax mais loolu lañ nekk di defaat même chose war may laaj Penda lan moo tax ñun ñu war a bàyyi lañ doon xeex démb ñëw noppi ko Ousmane Sonko quoi li ñu bañoon Macky Sall ñu nangul ko Ousmane Sonko mais lan dama bëgg nga wax ma Penda lan moo tax ñu war a 87 personnes dee ñun ñu tëdd ci ay kaso feebar ci nit ñi daj lu nekk Sénégal yàq ci ay milliards nit ñi daj lu nekk toog ci 5 ans yoo xam nekkuñ ci jàmm après ñu jël pouvoir jox ko Ousmane Sonko après mu war a def lu gën a yées ci Macky Sall doon def mais Penda ñun noppi quoi ñun. mais ndax loolu tamit waroon na justifier le fait que Madiambal Diagne mu daw dem. non da xam nga daw dem moom ça dépend ci ku nekk ni koy interpréter rek stratégie la man stratégie laa ko jàppee. ba tax ay changement am ci police. ci Ousmane Sonko ay nit ñoo doon dee mu ne bëxër ñeet ñu convoqué ko mu daw dugg Casamance xale yi nekk bouclier policiers yi di dal ci kaw xale yi ba policiers yi xale yi di dee taxul mu génn Madiambal dawam ku mu ci rey Madiambal Diagne. waaw mais am na ay têtes yu tombé. Madiambal Diagne yan tête moo si tombé. changement bi am dikk. non njiital dikk changé nañ ko ci. non l'affaire Madiambal police ay. nga dafa ngay dugg nii day tax ma bàyyi ligne bi nii quoi mais dégg ma expliquer la bu baax. Madiambal Diagne dama jàpp ni stratégie la te man mënu ma répondre à Madiambal Diagne am na question xam moom moo ko mën a répondre boobu mais li ma ci xam mooy naa message moo ko lancé nag moom Madiambal Diagne balaa may jóge fii nga fàttali ma ko balaa ma koy fàtte mais dama ni ma ne stratégie la xëy na stratégie la xëy na yor na détenir ay information yoo xamante ni moom peut-être suñ ko jàppee du ko mën a joxe wala du ko mën a def du ko mën a xeexe mu jël ko utiliser ko daw pour sauver ko xëy na loolu la mais dama gëm ne Madiambal Diagne mën na ñëwaat de il faut faire très attention waaw mi ngi loolu laay wax nag il faut faire très attention. tey sax gis naa benn chroniqueur bu tudd Ibrahima Sall Asret nee na décembre la Madiambal di ñëw. xaw ma mais en tout cas xam nga loolu moom information yi mais dama ne léegi bu fekkee Ousmane Sonko moom en étant leader politique moo mën a daw dugg biir Casamance yoon woo ko mu ne wuy jiwul dem këram ñu koy seet ay nit taxaw prêt pour dee ba policiers yi di ci dee xale yi di ci dee mu ne wuy jiwul daw mais Madiambal Diagne su génnee foofu daw dem loolu grave ministre de l'intérieur bii tey nii Maître Bamba Cissé keroog bi Juan Branco ñu tere ko dugg mu dugg
taxaw fii kan moo ko defaan keroog bu Juan Branco taxaw fii ñëw rëla ci conférence de presse bi ne dafa ñëw dañ ko tere dugg ci taal mais day dugg kan moo taxaw di ko defaan du ministre de l'intérieur bi kii def arrêté bi bërki dem di dal ci ko def kii mandat d'arrêt international pour Madiambal Diagne waa léegi ma ne la kii dañ ko tere mu dugg kii ñu tere ko mu génn kii luy problème bi fi mu toll nii yow koy ku mën a defaan ku dugg kuñ tere mu dugg nga dugg kay kon kuñ tere mu génn war laa mën def problème est-ce que gis nga li mu la expliqué. mais waa Pastef nag nee nañu Madiambal da doon wane benn ñàmbaar benn guerrier donc warul daw. non mais est-ce que dafa daw xam nga yaa xam ti baaxul est-ce que dafa daw parce que daw moom Ousmane Sonko ko fi def ba xër ña dugg biir Casamance ne mel tañ xëri rëy ci àll bi ba ñu ñi di dee ñoom wax nañ ko keroog bi Ousmane Sonko dawee c'est-à-dire ku nekk ak ki nga faral rek nu mu ko defee noo koy xoolee ak nu mu lay arrangé mais daw moom Ousmane Sonko ko def ba mu leer ñëpp gis ko te daw Ousmane Sonko ay nit ñoo doon dee te taxul mu génn mais Birame Souleye fii dañ ko fi Birame Souleye période émadi jàpp nañ ko fi mu daw ñu topp ko jàpp jabaram ak doomam parce que lan la ñu waxoon ci loolu ñoom boo leen laajoon léegi am nañ alibi ci loolu c'est-à-dire parce que au fait ñoom ki ñu faral lañ faral jamono boobu justice bi nekk woon justice bu à deux vitesses la woon. et que jamono jooju dañ leen doon bëgg sacrifier ñoom ñëpp. léegi benn justice bi mooy justice à deux vitesses lii mooy justice bu normal à deux vitesses moom mënul weesu lii nii ngan di à deux vitesses la justice bi nii justice bi moom kenn xamul lan la daa gaaw ci kii yéex ci kee ñii arrêté ñëpp ngay gis nii tey maa la wax CENTIF tey man amatuma joxtuma ko benn crédit te tey CENTIF comme cité da ngay am mandat dépôt CENTIF Madiambal Diagne ndax jàppuñ ko ci yi mu fi def yëpp yi mu fi wax yëpp ñu bëgg ko taxal ay 21 milliards nga dem ba ci biir gis ne du 21 milliards ñu naan 1 milliard la sosal ko pomper milliards def ko 21 parce que dañuy préparer opinion bi au fait. même ci la Kaawaari sax ñu ngi doon wax ay millions. noonu la ñuy def léegi mais nag léegi dafa am loo xam ne boo seetloo yàlla dafa am lu mu def benn xam nga mooy lan mooy waa Pastef lu ñu xëy tabax ci ay mensonges ngoon gaa yi gontu daa ji lépp dindi ko ba mu leer maa ngi bëggee Bachir Fofana macha allah maa ngi bëggee Abou Diallo maa ngi bëggee gars yi nga xam dañuy toog jël seen temps wan Sénégalais yi ne ñii li ñuy wax du dëgg amul c'est pas vrai. Bachir sax fan itam gis naa ko mu ngi alerté ni dañoo attaqué ay compte. dégg naa waaw DGI dégg naa ko loolu beneen sujet la loolu moom beneen sujet la dégg naa ko mu koy wax en tout cas man maa ngi koy bëggee parce que mi ngi liggéey bu mucc ayib Abou Diallo mi ngi def job bu am solo. nee na tamit kër Madiambal dañ ko cambriolé. mais en tout cas attaque yi gars yi def kër Madiambal moom. kër ex femme am dafa mel ni gars yi dafa am lu ñu doon seet man xam nga li ñuy wax naan boo naan sax fekk na ci benn coffre-fort bu xaw a poussière rek ay amuloon dara yooyu ma ne mais ñoom nii ne réquisition bi moom métti na de dañ leen waxoon ñu saisir ay bagages foofu dafa métti quoi en réalité Madiambal lañ soxla wala lu Madiambal yor lañ soxla man comprendre lu ma quoi man en réalité. léegi nag benn c'est très simple dafa am message yoo xam ne ma koy lancer Madiambal man Abdou Karim. ayca maa koy wax Madiambal Diagne xam naa dina ma seetaan man Abdou Karim maay wax ak yow Madiambal boo toppee Ousmane Sonko xooloo Sénégal dëkk bi mën na yàqu man gëm naa ne yow légaliste nga bul topp Ousmane Sonko parce que bu fekkee lire ngeen livre Madiambal Diagne man damaa lire livre Madiambal Diagne bu fekkee déglu ngeen waxtaanu Madiambal Diagne ngeen déglu Madiambal Diagne da nga xam ne kii li mu yor ëpp na li muy wax bu ngeen teeyul ci Madiambal Diagne mën na fi wane loo xam wala mu def fi loo xamante ni topp meram wala mu topp xolam rek bootu ce pays sera bu mar d'état yàlla ñu ci yàlla musal te Sénégal soxla nañ Sénégal soxla na la yow parce que nag bul fàtte ni Ousmane Sonko tolloo na guddi yii nii mais xool woon Sénégal xolam ak bakkanam la toppoon luñ la tooñ lu mu metti sóoraaleel yàlla nga sóoraale Sénégal am na avenir suba dañ fa war a bàyyi suñuy doom bul topp sa xol man loolu laa koy xelal quoi. arrestation yi ñuy def nag ay dem jaay jàpp yaay jàpp doom. il faut qu'ils arrêtent ça nañ bàyyi seen yooyu ñuy def loolu dictature kese la te rafetul nga dugg ci la mooy fan la Sénégal jëm ñu mel ni ku nekk jamono yu Mobutu. mais ñeneen tamit dañoo gis seen ay implication ci li nga xamante ni moom moo di ay mbiru Madiambal Diagne. tey lañ koy soo gis léegi dañuy dugg ci policiers yi nga xam dañ leen ràcc ñu dàq dañ leen dàq non. chef dig la. kañ la état du Sénégal les politiques ñëpp laay wax la kañ lañuy respecté police bi. kon nag man dama wax chaque fois naan dañu war a fexe ba dugg ci parlement bi policiers yi am syndicat gendarmerie am maanaam force de l'ordre yi am syndicat mais nga yaakaar ni Madiambal Diagne bu fekkoon dañu jox procureur dafa jox réquisition daan ne commissaire arrêté leen Madiambal Diagne dina ñibbi war këram lan lañ ko jox réquisition bi lan la mandat d'arrêt la wala mandat interdiction de sortie du territoire sénégalais lan lañ ko jox. interdiction de sortie lañ ko jox. waaw léegi policiers yi mën yow léegi ñoom erreur bi ci kan la policiers yi surveiller rek lañ mën a def. bu mu génn territoire bi ñu taxaw fi nga xam fa la mën a génnee ñu topp ko léegi Madiambal Diagne bu defee ay pexem jaaree ay paxu dina xam ba génn dem faute bi ci kan la ki waroon def interdiction ki waroon def mandat d'arrêt ci saa si ñu arrêté ko mandat d'amener wala ki nga xam dafa def rek interdiction ci territoire bi lu ci yoonu police bi
dañuy dàq policier bu xeex ñafe nekk police commissaire nu mu méttee jàng bay bëgg a dee xam nga yor sa njaboot am say salaire rëgg nga say doom say jàngu doom dëkk bu métti bi ñu xëy dàq la quoi ci loo xam ne ay guerre crypto personnel ay politiciens la mais ñii kan lañu respecté police bi. ci lu ñu mel am na benn ku tudd docteur Sall moom nag colonel de gendarmerie à la retraite la def na ci benn contribution moom nag nee na affectation wu commissaire yooyee dafa jàpp ni loolu du signe de rupture def na ci benn texte. non wax na dëgg c'est-à-dire ma xam laa lay wax man damay wax dama benn affaire man dama ko yàgg expliquer dafa jot police yi gendarmerie force de l'ordre yi am syndicat parce que ñoom ñoo gën a sonn Sénégal ñoom lañ politiciens yi gën a foowee te ñoom ni ñu respecté texte yi bu ko politiciens yi respecté woon texte yi Sénégal du mel nii ñoom booy bu ñuy dee sax dañuy dem taxaw république. ah maître Bamba Cissé jël na ay mesures yu fortes moom ce jour-là. ban mesure mais Bamba Cissé ban mesure la jëlee Bamba Cissé da ngay xool li muy def nga xam ne Sonko moo mer rek ni mu doxalee yëpp mooy Sonko moo mer loolu xar kanamu Sonko lay expliquer que Madiambal Diagne li mu demee moom Sonko daf ci mer yu méttee métti quoi moo lay woon maanaam pouvoir reste bi quoi comme si yow yaa moom police bi yaa war a jàppaate lan ngay toppee Madiambal Diagne Sénégal la problème mu Sénégal la wala problème crypto personnel la mais li moo taxoon ñu doon xeex ñun pour jox Sonko Sénégal li moo taxoon ñu doon jox Pastef Sénégal Diomaye moom mel ni il est mort mais ñun fan lañ jëm je suis désolé quoi je suis vraiment désolé quoi. alors Karim rapidement sa gis-gis ci sorti Macky Sall beeg livre am beeg tole bu mu am. waaw non xam nga sax ñu ngi koy challenge. waaw xam nga Macky Sall moom li ma la wax li ma waxoon rek. wax na tamit ci dette cachée bi nee na lu ni mel jàpp na ni mënu lu ni mel daal mënul am daal. Penda man loolu waxuma la ko fi yow la expliqué. Penda waxalal yàlla yow toog nañ ci may la may. dette nag Abdourahmane Sarr l'actuel ministre de l'économie génn na tontu. non bàyyil ma ñooñu dama ne yow man waxuma la fii ne la dette ni ñu koy caché xanaa dette jaarul ci banque yi pourtant wax naa la ko fii ngay ree de di ma ree damay wax nga may ree may la dette ni ñu koy caché xanaa di jaar ci banque yi dette ni koy caché wax naa la ko fii de pourtant wax naa la ko de ma ngi dégg Macky Sall wax ko dama ree ma ni Penda de xool lii laa ko wax mooy ree te xool Macky Sall ngi nii wax ko mais maintenant avec le temps xam nga le temps est le meilleur juge avec le temps léppay leer ñun on nous a induit en erreur y en a qui ont compris am grandeur taxaw ne dañoo juum am na ñoo xam dañoo jàpp ne juumuñu ñu ngi siisu di ba jantu loolu mënuñu yóbbee coono bi ñu nekk nii ñii nag amatuñ benn ngànnaay amatuñ benn pexe mooy comme bëri Modou Lo ba waaja ñuy bëri Modou Lo jekk waaji taj képp ko bloqué di ko dugal ay coup benn supporter jóge ci àll ba ñëw taxaw di dóor Modou Lo ay coup xam nga loolu nekk du règlement lamb kenn xamul lan la. combat mag Ama Baldé maa la wax li kenn xamatul loolu règlement lan la. léegi loolu Modou Lo lu mu ci mën. waaja ñëw sot loolu lu ci CNG wax xam nga lii dafa rëy. lii rek moo ñu dal nag ci nekk waa Pastef loolu kenn xamul lan la kenn xamul lan loolu moom hors lamb la moom. nii nag li ñu nekk nii hors politique la hors démocratie kenn xamul lan la mais le gars là Aziz xawma bi interview Macky Sall il n'a pas le droit d'interview Macky Sall. def na ki sax sorti nee na depuis lors mi ñu ngi koy attaqué. non ndeysaan xam nga lan la dafa dañ ko ñoom ñooy préparé loolu day jàpp ne li ma may rek mooy Aziz dina yaakaar ni Sénégal yëpp ñooy def loolu moom Sénégalais yëpp sax la wax de. waaw mais du Sénégal loolu xam nga lu tax Aziz di yaakaar loolu parce que Pastef ñoo mel noonu dañuy mel ni man loolu boobu comprendre naa ko dañuy jàpp ni Sénégal yëpp Aziz dina jàpp ni comme xamul dañ leen di yóbbal ne leen dem leen ngeen attaqué gayan bi pour que ne Sénégal pour opinion internationale gis ni Sénégal ànduñu ak Macky Sall war ko c'est archi faux Macky Sall bu duggoon ci dëkk bi tey parce que perturbé wu waaye vidéo bi am na bëri na parce que ñemewuñu Macky Sall man loolu laa comprendre léegi quoi en fait ñemewuñ ko quoi Macky Sall da leen ñuy terroriser da leen ñuy fitnaal ñemewuñ ko sorti Macky Sall de problème la leen def Macky Sall li muy briller niveau international mais loolu ñoom ñoo sàggan rek li ñu amoon ci Macky Sall moo ëppoon doole fuuf li ñu pouvoir bi ñu amoon ci Macky Sall li ñu amoon ba réussir ko moo ëppoon doole mais parce que dëgg boo ko tabax ay wax boo ko tabaxul ci dëgg buy maabul musiba la ay neefere la rek loolu moo leen dal nii te le temps est meilleur juge léegi nag Macky Sall xoola ñoom bu leen Macky Sall gënee demee c'est leur problème ñoom xamuñu lu tax Sonko sàggan na ba gars yi nax ko nax nañ ko ba perturber pouvoir am perturber opposition am muy ut amul jàmm mu amul jàmm te dina ko ñàkk te du am jàmm. waa ji de nee na moom interview bi si ta refaire da koy def parce que nee na moom honneur la am ci recevoir l'ancien président Macky Sall te nee na jàpp ne sax suñu actuel leader yi dañu certainement dinañ seetaan vidéo bi pour jàng ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall vidéo bi nag ci ñaari fankat yi mi ngi toll ci 552 000 vues. Penda. waa ji boo duggee ci chaîne am vidéo bi mu def ni moo ëpp vue. c'est que Penda dama bëgg nga comprendre benn affaire quoi en réalité. dama foogoon Macky Faye. xam nga lu metti ci affaire bi waa ji dina foog ni Sénégal yëpp la. loolu style. maa jéem a invité Macky sax ndax ma audience bi. Penda déglu li ma dafa am solo déglu dama ni. 552 000 vues bëgg naa ko am. loolu ñaari fan loolu style Pastef la pour wan opinion internationale bi que maanaam que Macky Sall Sénégal yi bëgguñ ko que Macky Sall nangam te ñi nekk Sénégal yëpp boo waxee dëgg rek 54% la woon 4% képp la 4% kese la te ku waxal dëgg xam nga ne li fi xew nii Pastef amatul majorité. ku waxal dëgg te yàlla rek tax li fi xew nii parce que amatul majorité te chaque jour manifestation yi dina ko gën a leeral te dina leen ko prouver wan leen ko
wan leen ni peuple yi moo souverain munoo am ay nit munoo fi nekk di nganda di funki ay copines ti yaaf kii ngay ngand di mais Karim loolu tamit ni ñu ko mën a expliquer ci jamono bi nga xamante ni ci lañ gën a dégg turu Macky Sall ñu koy fàttali ba di ci boole doomam ci li nga xamante ni moom moo di ay blanchiment de capitaux ak yu ni mel ci jamono jooj le président Macky Sall génnee livre l'Afrique au cœur ba pare continuer di briller waaw mais non xam nga man moom laa expliqué c'est-à-dire mooy xam nga dama ne la Sonko dañ ko nax Sonko gars dañ ko nax Sonko le début il était clean man loolu laa gëmoon te bëggoon na Sénégal quoi mais bakkanam moo ko sonal bakkan bi da koy yàqal te Sonko dafa am problème ak seytaane dafa war a tëju mu xeex ak seytaane xeex ak bakkanam li ko dal ni yëpp gars yi nax nañ ko ba parce que dafa dem ba demeetul xel muy demee xol dem ba mujj gi bakkanam dugg mu dem ba xam ne juum na mu continuer bakkanam dugg loolu moo ko yóbbee li mu nekkee moo tax gouverner wul ak xel bu dal nekkul ci jàmm mi ngi ci defante saaga yi defante yi chaque jour ñu wax ko wax bu ñaaw chaque jour muy gën di Sonko lu muy gën a jug di gën a suturaam di gën a xaweeku muy gën a manque de respect honneur am di gën a dañ bu amee mbokkam bu ko bëgg te yàlla tax koo xam ni borom bi rek man wallaay Sonko dama koy yërëm tey dama ko sam benn paa ma ne ko man Ousmane Sonko dama koy yërëm quoi. nga yërëm ko non parce que li muy dund moo metti li muy dund seytaane da ko jël carrément te amul kenn ku ko dimbali amul kenn ku ko ñi ko wër ñëpp seen bopp la ñuy lijjanti xanaa xadi Kebe amul kenn ku dimbali Sonko parce que actuellement pouvoir sénégalais moo mel noonu ak ku yor pouvoir sénégalais moo mel noonu ak ci ku mu yaakaar terangam nga gis nit ku yow yaakaar yàlla gëm yàlla rek jege la wax la dëgg te yàlla tax non loolu yombul quoi mais piège bi mu daanu ba tey munoo xamoo juumoon nga dem nga ba gis ni munoo amal grandeur u taxaw ne ñun dañoo juum ñun xamuñu ñun nangam ak nangam Sonko bu nekkoon nit waroon na mën a naxanteeg Macky Sall sax Macky Sall dem nekk ndawal Sonko di dem di ko lijjantil ay marché dem di ko lijjantil FMI dem di ko lijjantil feneen ak feneen yow déggoo ma de mais xam nga la mooy problème bi en réalité mooy bakkenam mooy gëm ni dama war a nekk lii dama ko war a def te nekkoo ko yàlla defu ko xamoo ko yàlla defu ko mënoo ko yàlla deful loolu da ngay nangu ndogalu yàlla nga wàccee sa bopp yàlla deful la sax président nga dellu nga jox lépp jomaay dem gis Macky Sall Sénégal am jàmm am dal ngeen defal réew mi jiital Sénégal am grandeur ak générosité wu jox ñi mën ñu doxal ngeen gouverner ci jàmm. d'accord loolu mooy dëgg. d'accord Karim sa commentaire ci coowal Bilal Diatta bi. amu si commentaire sérieusement amu si commentaire. choqué wu la image yi. amu si commentaire. am na ñu ci annoncé plainte sax. dafa yàq seen ay matériels amu si commentaire Bilal daal laa wax ne ko naa am tenue ak retenue quoi. xam nga ko moom Bilal xamante ngeen personnellement. bokk nañ nekk prison. xam naa ni ku bëgg yonent bi la. loolu laa mën a wax loolu laa ko seedeel. naam Bilal booy la quoi xale la mook Baara Ndiaye ñoo yem ay booy lañ quoi yi fi xale rek la ñuy def mais dama ko wax moom tenue am retenue. loolu rek laa koy conseillé. mais Bilal xale la quoi. xale la. Pape Mahawa Diouf tamit moom tamit placé en position de garde à vue ci coowal Azer bi. waaw loolu bon en fait en réalité je pense que nañ saan ba xam fu ma nekk di mujjee di bëri parce que mënaguñ ci prononcé wu tant que mi ngi si affaire justice ak yooyu te justice malgré amuñu justice sax mais on essaie quand même de xool topp ba xam. fan la waa nekk di mujjee ki bëri. mais am na ñu fàttali ni juge rectifié woon na ci émission face à face bu defoon ak Pape Ngagne gënoon na préciser en tout cas li mu bëggoon wax ci scandale Azer bi. nañ xool rek ba xam façon en tout cas Azer bi moom raxas ko yombul raxas ko ba mu set effacé ko yombul léegi nag. nañ xool ba xam fu ma nekk di mujjee gi bëtam. en tout cas Thierno Alassane Sall moom li mu def ñëpp gis nañ ko. plateforme bi nga créé woon fu mu toll les nations les enfants de la nation. waaw mais yow loolu expliquez-moi mais loolu man fan laa créé plateforme bu tudd les enfants de la nation xaw ma lan fu ma ko créé loolu ak fan laa ko waxee doo ma expliquer tuuti ma comprendre. Arona nee na toog fi la toog. waaw nee na yow da nga créé woon plateforme dégg na nga ne yaa créé plateforme te plateforme bu créé woo ko. plateforme bu tudd naka. xaw ma les enfants de la nation. xaw ma man mii Abdou Karim Gueye ma ne man maa créé plateforme bu tudd les enfants de la nation man mii nii saa est-ce que du toog ba yaa affaire yi neex rek muy waxtaan bi neex rek saa yu muy kii muy fàccal forox moom it man musuma créé plateforme bu tudd les enfants de la nation musuma créé loolu man dama ne bi ñuy créé France Dégage maa ngi toog ànd sàmm jikko yi avant mi nekk ànd sàmm jikko yi non à l'homosexualité loolu maa ko créé maa ngi toog comprendre nga man yooyu laa fi créé nitu dëgg valeur bi ñu koy créé maa ngi toog bokk naa ci membre Yaana bi ñu koy créé yaa ngi toog maa ngi toog France Dégage maa ngi toog centre boobu bi lañ ko créé loolu Diomaye du ko weddi Berté Alep du ko weddi Fatima Sow du ko weddi Fatima kii du ko weddi Fatima Dieng du ko weddi li ma wax kay loo xam seede mais léegi xaw ma lan de la nation des fois gars yi dañuy bëgg waxtaan bi neex tasaaroo mais man loolu xaw ma ko sax xam maa ngi koy soog a dégg musuma créé loolu na xelam daal su ko indee vidéo bi lu ma laaj ma jox ko
fu ma taxaw ne man xaw ma sax loolu nu mu tudd en fait créé ma loolu de. d'accord alors Karim di la bàyyi nga tàggatoo. bëggee naa la Penda bëggati naa la. ziar naa la Penda comme toujours. bëggee waat naa la. di am saa ziar naa la mais nag foog nga am loo xam ne foog nga bàyyi ko. sinon naa la mere. après nañ si wax. sama gaañ nga nag dama la bëgg sama waay nga. monsieur Diop naa ko wax nag xam nga mais danga may tooñ. waaw te bëgg naa nag dama la koy wax nii si kaw. après Sénégal après nag dinañ si jàppante. xam naa li ngay wax parce que nag loolu fii rek la may dalee. heure julli bi la. waaw fii rek la may dalee maa ngi koy tuub. waaw dañuy teel a dañuy jël na ma bàyyi fii. non ba léegi moom xoolal dañuy teel a tourné balaa heure julli bi comme ça nga mun di julli normal. donc Karim di la remercier waat bu baax a baax waaw monsieur Diop bi nga tudd nag dëgg neexul moom laa may tey émission bi Karim. sama xarit la de. waaw dëgg moom bii di ñëw incha allah dinañ gën a yaatal ci kaa yi. mais yow fu mu neen teg ci kon rek donc tey moom lañ may émission bi. ah kon jeex na. waaw donc di ko remercier waat bu baax a baax di ko nuyu pata bu baax a baax di leen jox dig dëgg ci beneen mardi ngeen ànd ci ak Abdou Karim Gueye di remercier la régie Ismaïla moo nekkoon ci machine bi jërë ngeen jëf.